laaj nak dekk bi am jamm mané su ko liggéey wala nga tabax ko ba dekk bi mel lim wara mel te teggulou ko ci jamm bo xolé demb ma koy wax li xew ni xalé yi 200 nangam mort encore ci djéj te dekk bi xalé yi espoir rek lañ am yaakar da lañ japp ci projet yépp ngir bëgg mu baax ay nak lolu laaj na patience tamit motax ñaari ndaw di tam am tamit wara am dégg dégg di dégg lu mag ta baña top sa déré ci ndaw ndax déré ci ndaw mom boko topé dina la jam doma jam bu yagge di ko jam ta déré ci bari na lool ci dëgg ci nit dé di bari na lool waye ñak espoir mo wara dé agression bi ñi wax ci bit police ñi def kèm katanam état ba ngi def kèm katanam pour xex lool waye fu kèm amul lool lek di nga fukk lek da ngay fukk pour lek ndax bi nga démé ba diiné may na la na war nga mëna lek mënd sax ci bo xifé xif bu tax kon bo demé ba sacc dagalou waye li nga sacc pour lek pour rek kon sacc day bëgg dagal amna jamono Ablaye Wade daf daan wax petit métier waye fi ne petit métier amul petit métier amul petit métier mom lañ doon wax jakarta ye nangam nangam waye yoy yep suñu ay grand métier loy japp lan mo fi am phénomène bi am ci djéj ci xalé yi di dem il faut lolou lu féréné ko waxna ko dem séne ci djapp ci djuma yi djapp ci khutba yi djapp ci ah comme yeuf nak mom sérigne ci mom mënu ñu dara ci réew buñ ko waxa dara ko bax bax faaw mu ta ñak serigne mom boko setul sa wayjur set du jaxla ané bo setul serigne sa wayjur dem ci serigne bi set serigne sakku la ñam mastan ko wax fi ben politicien mune man serigne mëna luma dar man ko xoma menen rew di waye rew wi ñu nek Sénégal ku fi nam rek serigne japp na nam ko rek dañ la farale serigne bi ni ka fa ngay xey du xol sa wéno yaay ta dota ci nam ay ay la ci bu ñepp la fi serigne japp nak ñepp la fi serigne japp kon demel li nekk ci réew mi mom jafé jafé gis bo xamné surtout phénomène djéj yi agression yi nak espoir la amul benn solution rek loolu nak wutal ndaw ñi liggé ndax it ndaw ñi mëno jang li nga wara jang def li nga wara def nga dëkk sa bo xé ba tay sa yaay mo lay may 200 yo yo nekké passe carte dañ la koy lijeenti ñaari sunu si nga yor bi dang ko ab bëne da ko lepp diko fay te jeexagut neexul nit ki da ngay dund ba tollu fenn fi fi man basalié yaa ngi fi waaye kenn amul liggéey koy réew mi faaw liggéey ko ci jafe-jafe bi